salaamaaleykum waa àdduna salaamaaleykum waa Sénégal gars yi maa ngi leen di siyaare maa ngi leen di bëggee Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ñëpp yàlla nañu am jàmm. gars yi démb dama teel a tëdd sama bopp bi di métti sama bakkan bi di siit ay ndox ma sonn dem tëddi waaye damaa yeewu gis ñu yónnee ma samay vidéo di ruube xam nga di ma ruube vidéo yi ma yuuxu nan duma am gàcceeg dañuy faloog mais noonu la Sénégal noonu la nit ku nekk da ngay fier fa nga ne. nit ku nekk da ngay dëggu nit ku nekk fa nga far da nga koy fësal bañ di ruuma ndaat ak di teg xel tey ni ma yaakaaree ni Amadou Ba moo gën ci réew mi noonu ngeen yaakaaree ni Sonko ak Jomaay ñoo gën ci réew mi ni ngeen yaakaaree ni Sonko ak Jomaay ñoo yor réew mi ñoo ci gën noonu laa yaakaaree ni Amadou Ba moo yor réew mi moo ci gën ni ngeen faralee Jomaay noonu laa faralee Amadou Ba ni ngeen faralee Sonko noonu laa faralee Amadou Ba li ngeen yaakaar ci ñoom loolu laa yaakaaroon ci ñoom ba tax na may far ngeen di far te noonu mooy àdduna dëggu mais lépp na nekk ci respect lépp na nekk ci bañ a tooñ ak bañ a saaga ak bañ a def lu bon. léegi nag Jomaay la ñu fal yàlla na ko yàlla jàppale yàlla defal ko tawféex yàlla kattanal ko yàlla dimbali ko jubóoli ko Sonko jàppale leen boole leen ñu liggéey réew mi parce que ñoom nee nañ dañoo bëgg a liggéey réew mi ba jeunesse bi yëpp booloo. Sénégal képp booloo en masse defal leen lu kenn mësta defal président ci àdduna yàlla bu yàlla tas seen yaakaar yàlla bu yaakaaru jeunesse bi tas yàlla bu yaakaaru sénégalais yi tas yéen ñi ko fal ñëpp gàcce ngaalaama yéen ñi nga xam ne tey yéen lañ fal gàcce ngaalaama ñu leen di félicité mais àdduna nii la Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk ñoo ko moom tey li ñu gis Sénégal ba bàyyi dëkk yëpp ñëw di fi toog mooy mbëggeel mooy amour Sénégal day continuer di dox Sénégal day continuer di neex Sénégal day continuer di am jàmm Sonko mënu koo xam jàmm Diomaye mënu koo xam jàmm Amadou Ba mënu koo xam jàmm Macky Sall mënu koo xam jàmm loolu laa amoon lu may wax di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla na yaakaar bañ a tas lépp lu ñu séntu ci Diomaye ak Sonko ñu liggéey ko ci dëkk bi lépp neex lépp sotti ñëpp gis seen bopp jaaraama Sénégal jaaraama Sénégal gars yi àdduna nii la félicitations encore une fois félicitations encore une fois félicitations encore une fois à Sonko félicitations encore une fois à Diomaye Faye le futur président de la République 5e président jaajëf